laaj waa ahlu sunna lan moo tax ñu woowee ay wahabi. laaj bu reetaanlu la waaye laaj bu am solo la xam nga leen di wax lu am importance lu ñu war a xam mooy Sénégal l'islam mi ngi fi commencé tasaaroo en l'an 1040 loolu kañ la woon 11e siècle l'an 1040 tarixa bi njëkk a dugg Sénégal ban tarixa la tarixa xaadiriya kan lañ koy askanale Cheikh Abdul Qadir Jeylaani kañ la juddu l'an 1077 yéen ñi def mathématique l'an 1040 ba l'an 1077 ñaata année la 37 ans léegi kon l'islam dugg na Sénégal ba 37 ans ba am 37 ans Cheikh Abdul Qadir Jeylaani door a gane àdduna fan la gane àdduna Sénégal Bagdad fële ci Irak léegi moom mu judd ba am 40 ans tarixam taxaw léegi l'an 1077 dolli ci 40 ans ban année la lay jox ana mathématicien yi 77 léegi 77 ans kon après 77 ans tarixam taxaw d'accord mais tarixam fan la taxaw foofa ca presqu'île arabique ca Bagdad ñu dem 11e siècle la fi dugg moom 37 ans après naissance am mu door a ñëw ñu dem loolu 11e siècle 12e 13e 14e 15e siècle 16e 17e siècle la tarixa xaadiri ak ci Sénégal ñaata siècle 600 ans 6 siècles tarixa xaadiri door ak ci léegi 11e siècle ba 17e siècle sénégalais yi lu ñu doon dund yéen laay laaj ban l'islam la sénégalais yi doon dund ban tarixa la sénégalais yi newoon c'est-à-dire vérité yi réalité yi historique yi foog ñu koy wax sénégalais yi ñu koy xam nit ñi xamuñu ko léegi lan moo bees kon l'islam lan moo fi bees tarixa moo yàgga léegi nañ bàyyi loolu yonent Yàlla Muhammad yéen ñëpp alayhi salaatu salaam ban tarixa la newoon xam ngeen tarixam Aboubacar lan moo nekkoon tarixam Omar Ousmane Ali nañ bàyyi ñooñu Imam Malik ban moo nekkoon tarixam xam ngeen seen tarixa tayib léegi Cheikh Abdul Qadir Jeylaani kon ci moom la tarix xaadir ci tàmbale moom papaam lan la woon maamam lan la woon arrière grand-père am lan la woon ñooñu lu ñu nekkoon est-ce que nit ñaa ngi ciy xalaat tayib boobu mooy tarix xaadiriya ban tarixa moo ci tege ci siiw Sénégal tarixa tijaaniya kan moo ko créé Abul Abbas Ahmad Tijaani ban année la gane àdduna 1737 kañ la gaañu 1815 léegi avant 1737 nit ñi lan lañu woon ñii lan lañ nekkoon moom avant muy créer tarixa am lan la nekkoon nekkutoon jullit simple wala déet léegi bu ñuy wax dëggantaan fii ku topp naar kan la kan moo topp naar ñun naar lañ topp buñ toppee naar tamit ñun naar bu mag bi lañ topp bu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam mais am na ñu topp ay naar yu ndaw léegi nit ki dane man xaadiriya la moom moo ko wooteel boppam ñu ne ko lan mooy xaadiriya mu ne man tariqa Cheikh Abdul Qadir Jeylaani laa topp ñu ne ko d'accord yow xaadiriya kii ne man nekkuma xaadir doyuma man tijaan laa ñu ne ko luy tijaan mu ne man tariqa Cheikh Ahmad Tijaan laa topp ñu ne ko d'accord yow tijaan nga kii ne man Chazili laa ñu ne ko luy Chazili mu ne tariqa Chazili laa topp kii ne man Badawi laa wala Rifaa'i lan mooy loolu mu ne tariqa Cheikh Ahmad Badawi laa topp ñu ne koy d'accord yow loolu nga kii ne man duma xaadir duma tijaan duma Chazili duma Badawi duma Rifaa'i alxuraan sunu laa topp ñu ne ko wahabi nga par force wahabi nga léegi lan moo tax ngeen tuddee ma wahabi ñu ne ko parce que yow
da ngay jàng téere Muhammad ibn Abdul Wahab waaw léegi man jànguma téeram kese damay jàng téere Nawawi damay jàng téere Ibnu Taymiya damay jàng téere Ibnu Hajar damay jàng téere Muwatta Malik kon kay xanaa Malik yi ngeen ma waroon a wax damay jàng téere Ahmad ibn Hanbal yi ngeen ma waroon a wax damay jàng kitaab al fiqhul akbar bu Abu Hanifa Hanafi yi ngeen ma waroon wax damay jàng kitaabu risaal ak bu Shafii kon boo toppee logique bi kon doo am foo ma classe parce que ci borom xam-xam yëpp laay référé foo may boole est ce que man damaa ne Muhammad ibn Abdul Wahab kese laay topp comme waa ji ni mu ne xaadiri laa topp wala tijaani laa topp déedéet beneen bi li lay won ne ñun Muhammad ibn Abdul Wahab liñ ñeme ci moom ñeneen ñi ñu koy askanale fañ bokk ñoom nañ ko def Muhammad ibn Wahab dafa bind téere bu tudd kitaabu tawhid n'est-ce pas ñun ñu jël ko ne ko yow Muhammad ibn Wahab sa téere bi d'accord kitaabu tawhid téere bu am solo la xam-xame na baax na ci buntu tawhid mais am na ci 11 hadis yoo ci indi wérul léegi ñeneen ñi nañ jël yeneen téere yi ñuy topp ne leen li ngeen bind fi wérul li ngeen bind fi wérul nañ ko def ku ko jéem xam ki nga topp ne ko li nga wax fi wérul da ngaa juum ñun de def nañ ko Muhammad ibn Wahab mi ñuy askanale ñun ci moom la ñuy dellu téere kitaabu tawhid borom xam-xam yi corrigé nañ ko Cheikh Khalid Abdurrahman Shaya génnee ci fukki xadis ak benn wérul ak ñeneen ak ñeneen léegi ñun dañuy jàngale téere bi ne waaye xadis bi wérut donte mi ngi ci kitaabu tawhid wérut parce que dañoo jàpp ne moom borom xam la comme yeneen borom xam day juum am na fu mu juum duñ ci ànd ak moom dañuy génnee njuumte li dañ koy leeral duñ ci ànd ak moom ci njuumteem mais ñeneen ñi nag est-ce que ñun dañoo jàpp ne Muhammad ibn Wahab du juum wala yàlla la boo xam ne hors pair la boo xam ne du juum lu mu wax noonu la loolu lañ jàpp ah déedéet waaw nit ki li maanute li mu nangu mooy nit ki lim ne man lii laa ñu ne ko loolu nga wala déet ci wàllu politique kii de naan man libéral laa ñu ne ko libéral nga kii ne man gauchiste laa ñu ne ko gauchiste kii nga socialiste laa ñu ne ko socialiste nga léegi ci wàllu diine kii ne man lii laa ñu ne ko doo loolu lii nga loolu ci ahlu sunna rek ngeen koy gis lii laa ñu ne ko doo lii nga ci ahlu sunna rek la am lu tax mooy li ñuy woote mooy li nekk dëgg nit ñi bugguñu koo bokk ak ñoom waaye bugguñu koo jël nit ñi bugguñu koo bokk ak ñoom nit ñun ñëpp waa sunna lañ waaye bugguñu leen koo bàyyee ne waa yéene waa sunna ñun dañu waa sunna parce que boo ne yéene waa sunna ñun dañu waa sunna day garaaw moo tax ñi bugguñu leen koo bàyyee bugguñu koo bokk ak ñoom mu nekk loo xam ne lu doy waar la kon loolu mooy li indi terme wahhabiste mooy dafa nekk terme boo xam ne ñu koy wax dañ koy jublu benn terme boo xam ne bu péjoratif la li ñu ci jublu mooy tiitalaate xasaate ñaawalaate mais aussi diabolisation la dañ la koy wax pour diaboliser la mais man xawma ci kaw suuf kuréel ak mbooloo gu tudd wahhabiste wala ñuy woote seen bopp wahhabiste mais xam naa kuréel gu tudd tijaan xam naa kuréel gu tudd xaadiriya xam naa kuréel gu tudd tasawuf ak leneen waaye xawma kuréel gu tudd wahhabiya ak ñu koy woote woo li ma xam daal mooy xam naa kuréel gu tuddee seen bopp sunna nekk ci sunna di dox ci sunna di wax sunna di jëfe sunna dund sunna tasaare sunna waaw fas yéene dee ci sunna wallahu taala alam aoudu billahi min ashaytan rajim bismillahi rahmani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara xanaa ay kàddu yu gàtt rek daanaka ci commentaire benn vidéo bu ma seetaan léegi boo xam ne musiba moo ci am musiba nag mi ngi yem ci ñu teg ab fenkat di ko laaj maanaam ku benn waaye bu ñuy wax Omar Diallo ñu koy laaj moom muy tontu moom maanaam koneri foofu la tàmbalee foofu la yem ndax fenkat kenn waru koo taaj di ko laaj day fenat day maanaam dañ ko xame woon fen boo ko taajee di ko laajaat ci xam-xam dafay fen ci biir xam-xam ba waaw wala mu jaxase ca lëntal ca ndax loolu mooy ay mbiram laaj bi nag moom moo njëkk a dëng tontu bi door a ñëw nag mënul xam fu mën a jaar ba du dëngaat laaj bi mooy lan mooy ahlu sunna lu tax ñu leen di tuddee wahabiya laaj bi amul laaj bi ci boppam moo njëkk a ñàkk
laaj bi dëgg-dëgg mooy wahabiya lan moo tax ñu bëgg a tuddee seen bopp ahlu sunna après nag nga jéem a indi say lay nag waaye ahlu sunna kenn du leen tuddee wahabiya ndax ahlu sunna moom dañ fee nekkoon avant wahabiya di am ahlu sunna moom ñoo fi mës a nekk te ñoo fi nekk ilaa yawmi diin wahabiya bi mu amee nag lan moo tax mu dem tafu ci ahlu sunna lan moo tax mu jël turu ahlu sunna taf ko ci kawam lan moo tax mu bëgg a askanoo ci sunna lan moo tax mu forcé nit ñi ne mooy sunna loolu mooy laaj waaye ahlu sunna nga xam dafay nekk yàgg fi mos fee nekk moom ak wahabiya bokkuñu dara wahabiya firqa daalla la lu ko seqaleeg ahlu sunna ba naan ahlu sunna ñu leen di tudde wahabiya kan moo dof di fekk waa ahlu sunna nga leen tudde wahabiya laaj bi mooy wahabiya lan moo leen jokkale ak sunna wahabiya lan moo tax ñuy askanoo ci sunna wahabiya lan moo tax ñuy làqatu ci gannaaw turu ahlu sunna lan moo tax nangam wahabiya la ñuy laaj lu tax nangam wante ahlu sunna lu tax ñu leen di tuddee wahabiya loolu du laaj dafa amut ci boppam amut ahlu sunna yu ñuy tuddee wahabiya loolu moo amul ci taarix waaye nag am na ci taarix ñoo xam ne ay wahabiya lañ léegi nag di jël turub ahlu sunna di ko taf ci seen bopp nag di ko raayoo loolu am na nga xam ne kii laaj day fen kii tontu di fen dara du leer ahlu sunna nag am na léegi dañuy wax ahlu sunna mooy ñan ahlu sunna mooy ñan ñooñu kenn du leen wax wahabiya wahabiya tamit am na nga dem nag gëstu ci téere yi waxuma ay waxi kasaw-kasaw yi téere yi lan lañu wax nga gëstu ci téere yi est-ce que am na ñoo xam ne wahabiya lañ tudd alwahabiyuuna wala alwahabiyatu nga xam ne ñoom dañuy wax ñun wahabiya yi maam ñi ca bokk loolu la ñuy wax ñoom boo ci bokkul na nga ne bokkuma ci man maa ngi bokk ci nangam waaye bul wax lii wala la waaw li tax seen lislaam du jag nag lislaam ay fen da cee bokkut lislaam ay tappale bokku ci lislaam mooy dëgg diine dëgg wax dëgg nooy lépp dëgg rek ci dëgg rek wal waznu yawma izin al haqq dëgg rek la ñuy peese lislaam ay fen képp koy de nekkoo ci lislaam gii nekkoo ci moom yaa ngi ci leneen ci say caaxaani bopp ma ne wahabiya am na ahlu sunna am na ñaari kii yëpp am kenn jaxasewul nag fekk ay wahabi nga naan leen ahlu sunna wala fekk waa ahlu sunna nga naan leen ay wahabi ngeen loolu amul léegi nag ñu ñëw ci ahlu sunna mooy ñan man téere laay wax de waxuma ay waxi kasaw-kasaw alfarqu bayna alfiraq kan moo ko taalif ñu ne taaliful imaam al allaama abi mansour abdul qahir ibnu tahir ibnu muhammad al baghdadi kañ la faatu mi ngi faatu 1037 Omar mi ngi wax léegi Omar Diallo naan l'islam mi ngi dugg Sénégal ay 1040 ak nangam kii may wax nag avant l'islam ji ngay waxtaane yow di ci fen avant l'islam jooju moom bind na téere bi moom ñan lay waxtaane ñan ñooy ahlu sunna loolu lay wax fii ci téere bi mu ne ahlu sunna juróom-ñetti xaaj lañ da nga dox ba soon doo ci gis wahabiya de ahlu sunna juróom-ñetti xaaj lañ ثمانية أصناف من الناس اعلموا أسعدكم الله أن أهل السنة والجماعة 8 أصناف من الناس ñooñu ñooy ahlu sunna 8 asnaaf yëpp ci ahlu sunna lañ bokk
كان موي الصنف السادس من والصنف السادس منهم الزهاد الصوفية الذين أبصروا فأقصروا واختبروا فاعتبروا ورضوا بالمقدور وقنعوا بالميسور وعلموا أن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك مسؤول عن الخير والشر ومحاسب على مثاقيل الذر فأعدوا خير الإعداد نيت تصوفي ñoom sinfu lañ ci ahlu sunnati képp ko wax ahlu sunna bam jeex boole woo ci tasawuf la ngay wax ay fen la ay kàcc yu leer naññ la téere yi ñoo la weddi yow téere bi da nga ko liir ba dee doo gis wahabiya doo gis salafiya doo gis ñoo ñëpp du ahlu sunna ñii la sufiyanke yi pàcc lañ ci juróom-ñetti pàcc lañ sufiyanke yi ñooy benn pàcc ba téere yee ko wax ba mu ko jeexalee nag mu ne ñii nag diinuhumu tawxid wa nafyu tashbih te loolu wahabi yi dañu am problème boobu wa madhabuhumu tafwidu ila allahi wahabi yi dañu am jafe-jafe boobu seen problème tawxid dañ ko am wa tawakkulu alayhi wa taslimu li amrihi wal qanaatu bima ruziqu dégg nga wal iraadu an al ictiraadi alayhi dégg nga dalika fadlullah yuti man yashaa wallahu dul fadli azim ba mu paree ci ñi ñëpp nag mu ne fa haulaai asnaafu ahli sunnati wal jamaa nit yi tasawuf yaa ngi ci biir saraax lañ ca def ca buntu yu mag yi lañ duggee buñ ne tasawuf nag tariixa yépp dañuy dugg ci biir ñiy jëfe sharia bi di doxal tasawuf gu wér waxuma ay caaxaankat ak ay fecckat ak yëfi dof yooyu ay génn ci lislaam gi ba pare di ko di jéem a takkal tasawuf ak yu mel noonu waxuma loolu maanaam tasawuf gii nekk ci téere bii waaw googu moom nga xam ne ñoom laa yaamaluuna alxayra riyaan wala yatrukuunahu xayaan dégg nga gaa yaa ngi noonu de ñooñu ca buntu yu mag yi lañ duggee ci ahlu sunnati da nga ko liir ba sonn nag doo gis fii kenn ku dul ñun ñoo fa ne waaw kon nag buñ naan ahlu sunnati nit yi tasawuf yi ñoom ña nga ca kanam ñoom léegi nag wahabiya fan lañ nekk loolu lañ war a lijjanti wahabiya fan lañ nekk waaye ñu naan ahlu sunna ñu leen tudde wahabi loolu amul ndax fii mën ngaa liir ba jeex doo gis wahabiya kan moo leen tuddee wahabiya ahlu sunna kenn tuddewu leen wahabiya léegi nag wahabiya ñoom danañ tuddee seen bopp ahlu sunna loolu am na waaye fan lañ ko teg nag teguñu ko fenn woote woo luñ doonul kese at tashabbu'u bima lam yu'ta loolu moo leen dal xam ne lu baax ahlu sunnati mooy ñu baax ñi comme ñoom ay saay-saay la nag ñu jëw tafu nag jël aw tur nag di ko raayoo nag di ko taraxlaayoo jàpp ne loolu mën na leen cee génne waaye wahabiya la tudd léegi nag ñoom ñoo tuddee seen bopp wahabi wala dañ leen ko tuddee waaye xawma neex na leen mooy leen ña nga xam ne ñoo askanoo foofa ba woote bay am ña nga fa ba muy dem fa la leen bàyyi ñoom dañ doon woote woon ñun ñooy wahabiya léegi nag Omar Diallo mën naa fen ba génn ci wahabiya ne bokkuma ca wala Ahmed Lo ne bokkuma ca waaye kenn mënut a wax ne wahabiya amut xawma benn kuréel buñ tuddee wahabi jàngoo boo jàngut nooy xamee ab kuréel kaay ma yóbbu la nag ca téere ya nga xam ne ñoom wahabiya ñoo ko bind naan ñun wahabiya kon wahabiya am na ahlu sunna buñ ko waxee wax naa la fii alfarqu bayna alfiraq tasawuf ma nga ca biir ahlu sunna wal jamaa bu tasawuf amul du dëgg ay fen la wahabiya nag am na ku ñuy wax Muhammad ibnu Abdil Wahab benn waay la boo xam ne rey na ay jullit nag na ngeen ko xam ay jullit am na ñoo xam ne ci jàkkaliñ leen reyee gannaaw buñ julee jumaa ba noppi am na koo xam ne d'accordul ak moom yorub tiire boo xam ne dafay weddi ay waxam moom Muhammad moomu digle ne nañ rey waa ji ñu rendi ko waaw kooku mooy waa ji Muhammad criminel Muhammad ibnu Abdul Wahab moom daf doon woote nee na ci lislaam waaye ci biir lislaam googu nag daf cay xeex ak ay niti lislaam rey ca ñu bare bari jaasi ju tar la yor nag ak doole ak mbooloo nangu ay dëkk yu bëree bëri ci biir wooteem boobu yilif nag am kàddu
am kàttan am doole am armée bu mat sëkk dégg nga te loolu téere yi ñoom ñoo ko amut benn téere bu weddi loolu bu weddi ne da doon xeex da doon song ay dëkk di ko nangu ci biir wooteem bi moo xam da leen du duma ba pare ñu ñëw wala mu ñëw leen wala ma rey leen moo xam bu mu ci def waaye day song ay dëkk di ko nangu moom di xuus di dem nag ba nangu lu bari jazira arabiya bi kilifa googu nag xawma kilifa ci caay-caay wala yu mel noonu waaye benn kilifa boobu daal moom amoon nañu ko toppoon comme moom Muhammad ibn Abdul Wahab la tudd ñi ko topp ñu leen di tuddee ñu leen di askane ci moom ñu leen di tuddee ay wahabiya wala alwahabiyuuna ñoom nag bañ leen koy tuddee dara naqariwu leen ci ku ci bokkul nag mën ngaa taxaw nga tax la sa loxo ne man bokkuma ci ñu may la lool nga jaar nee dem xooli foo bokk yow waaye kenn mënut taxaw di weddi moom ab fenkat képp a ko ñeme naan wahabiya amut ak kenn musu ko tuddee kenn nag gaa yi leen ko tuddee di leen tooñ loolu musta am loolu ay fen la dara du ci dëgg ñoom wahabi lañ ndax dañuy topp ku ñuy wax Muhammad ibn Abdul Wahab yow nag boo ko topp nga ne topp ma ko amul problème ñoom ñooñu nga xam ne ñoom la fi Muhammad ibn Abdul Wahab bàyyi ñooy sët yi ñooy taalibe yi ñoo jokk ci moom ñooñu dañuy wax ne ñun ñooy maashiral wahabiya maashiral waxul maashir ahli sunna di de nahnu maashiral wahabiyati loolu moo am ci téere waa loolu ñoom lan lañ ay wahabiya lañ am mbooloo la mu tudd noonu bokk nga ca aca bismillah wahabi nga bokkoo ca nga ne man duma wahabi waaye wahabi amut moom ku ko wax boo dee da nga dem sawara de ndax ay fen moom kenn mënu koo duggaale àjjana moom dégg nga boo demee ci téere bu ñu wax ad-durar as-saniya fil ajwibati najdiya ca jukki bu njëkk ba page 564 kan moo bind risaala bi Muhammad kuy baayam Abdul Latif kuy baayam Abdurrahman kuy baayam Hasan kuy baayam Muhammad ibn Abdul Wahab sëtëm la moom mooy bind leetar ñan la koy bind ahlul yaman lan la ci leeral pas-pasam moom pas-pasu ahli najdin pas-pasu waa najd te ñooy wahabiye yi mu wax ca biir ne ca page 566 ne wasaara baadu nnaasi yasmau bina maashira alwahabiyati waxul maashira ahli sunnatin daf ne am na ñoo xam ne ñu ngi dégg suñu tur ñun wahabiye yi ñun wahabiye yi wala yacrifu xaqiqata ma naxnu alayhi xamut lan mooy dëggi sunu pas-pas ak lu ñu gëm am na ko daf ñuy dégg rek ñun wahabiye yi xamut dara ci ñun di ñu sosal wa yansibu ilayna wa yudifu ila diinina ma la nad'u ilayhi di ñu woote ci suñ diine ji naan dañu woote wahabiye dañuy def nanga te ñun defuñu ko ñun wahabiye yi kon ku wax ne wahabiye amut jàng neel jànguma xawma damay fen waaye kenn mënut a wax ne affaire bi nangam amut ñu ñu tuddee wahabiye léegi benn waaye moo leen jóg bëgg leen a tooñ ay fen la yu leer naññ yasma'u bina maashiral wahabiyati bokkuma loolu mën naa nekk waaye amut moom ku ko wax moom bu la jàppee da nga dee de bu la yàlla jàppee itam da nga dee loolu risaala la nga demaat ci duraru saniya ba tey Muhammad ibn Abdul Latif mi ma doon wax surtout Muhammad ibn Abdul Wahab doon na wax di am risaala boo xam ne mi ngi koy yónnee ku ñu Abdullah ibnu Ali az-Zuhayfi koo xam ne daa bokk ci ñoom daa bokk ci wahabiye yi waaye wahabiye dañu amoon sunna su bon suñuy tuddee al hijra boo nekkee Riyad te ñoom nangooguñu Riyad ñoom ñi ngi Dir'iya dangaa war a gàddaay comme ci ñoom nga bokk te yow fi nga nekk ay yéeféer fi nekk yéeféer yi mooy jullit ñi d'accordul ak ñoom
mooy mushrikuuna yi. léegi nag jullit ñi d'accord ak ñoom ku fa dëkk te bokk ci ñoom da ngaa war a gàddaay dem ci say mbokk dem ci wahabi yi toog fa nag nangu woo dem nag loolu la ko doon yónnee risaala nag ci wàllu hijra la doon wax ak moom masalam hijra ñoom lépp lu yonent def dañ ko doon toppandoo dañoo woote nubuwa dégg nga ngeen jàpp ne mu naan ko yow foofa ngay nekk noonu nekk fa di julli juróom di nodd di kii jàpp ne affaire bi du lool de da ngaa war a gàddaay doo fa toog rek nekk fa naan ñun lii la ñun nangam wa anna ala tariqatil wahabiya ñun ci yoonu wahabiya la ñu tegee jàpp ne loolu mooy diinal islam dégg nga wa tadunnuuna anna hada huwa idhaaru diin fa abtaltum bihi wujubal hijra te hijra dafa war doo fa toog naan wahabiya la boo nekkee wahab da ngay ñëw kooku wax na ne wahabi amul kooku wax na ne wahabi amul boo ñëwee ba tey dural saniya mi ngi yónneewaat leetar moom Muhammad ibn Abdul Latif moom di ko yónnee ku ñu wax Abdul Latif ibn Abdil Muhsin Saxaaf ci jukkib 12 page 267 muy attaqué waa ji naan ko yéen nii ngeen di def naan lii mooy diine wahabiye yi di ñu jéem a catégoriser naan lii ngeen gëm waaw ñun ñoo tey lii lañu gëm ñun wahabiye yi fa abaytum kulla hada wa qultum hada diinul wahabiyati yéen ngeen ne lii mooy diiney wahabiye yi mu ne ko naam huwa diinuna bihamdillah waaw loolu mooy sunu diine ñun wahabiye yi musuñu am problème ay duñu wahabiya loolu musta am wahabiya nag ñoo xeex ba moom Arabie Saoudite téye ko ci loxo di ko doxal seeni xalaat ak seeni njàngale ak seeni idéologie di fa dox ba tey jii kon ña fa dëkke te gëm pas-pas yooye ñu fay jàngale ñoo ñëpp ay wahabi lañ ña fa dem jàngee fa gëm loola di ko indi fii ay wahabiye lañ du ay carte d'identité yu ñuy joxe de idéologie rek boo xam ne fële la jóge nga yor ko ñëw moom nga du caagee ne da ngay taf sa bopp beneen tur pour mën caa bokk déedéet da ngay génn ci idéologie yooyu gëm leneen kon bu fekkee da ngaa bëgg a bokk ci ahlu sunna da ngay bàyyi sa gëm-gëm caaxaan yooyu yi nga gëm yii ci tawxiid yii ci wàllu fiq yii ci lu bare bari yii ci ay masail far'iya yu nekk yooye boo ko boole la nga ca gëm mooy wahabi yi lañ doon jàngale fële moom nga indi fii kon wahabi nga yow kañ ngay ñàkk nekk wahabi du saa soo àbbee aw tur ahlu sunna ñëw taf ko sa bopp de ngay génn de déedéet kañ ngay génn boo génnee ci gëm-gëm yi gëm-gëm yi mooy gëm-gëmu wahabi pas-pas yi mooy pas-pasi wahabi gis-gis yi mooy gis-gisi wahabi boo demee ba génn ci nag ñu ne doo wahabi nag yow nag ahlu sunna nga bu fekkee nag yaa ngi ci sa pas-pas yooyu ak sa gëm-gëm yooyu nag yow wahabi nga alf ism boo yoroon téeméeri junniy laqab ahlu sunna wal jamaa wa nangam wal jannatu wal naim wa daaru salaam wal muttaqin wal muslim yëpp boo ko tafoon sa bopp de doo mucc moom ndax pas-pas yaa ngi ci yow borom xam-xam yi nag dañ ne ahlu sunnati wal jamaati buñ koy wax tasawuf mi ngi ci biir loolu baat ba am tur boobu tasawuf a ngi ci biir loolu téere du sama xalaat man téere yee ko wax indil ma téere bu wax de ñii ñuy tuddee wahabi ñoom ci ahlu sunna lañ bokk amul téere bu ko wax wahabi nag am na ba nekk Arabie Saoudite ba nangam léegi nag ku fa jógee jël fa ay gëm-gëm indi ko di ko véhiculer di ko tasaare ba noppi ne duñ la wax wahabi moom mooy benn waay buy wër di fen te kenn du ko wax ab fenkat nga rek
mënuñu laa wax ne da ngaa dëggu te ngay wër di fen mënta ne naka noonu itam mënoo am say pas-pas yu ñaaw yu bon di ko tasaare ci nit ñi di leen ko gëmloo démb rek déglu naa ci benn live wahabi benn waay bu maanaam ku tuub la daal xam naa dafa tuub ci lim nekkoon ci caaxaan yi mu nekkoon léegi nee na wahabi la léegi moom nee na ba mu nekkee ci caaxaan yam nekkoon nee na xamul woon ne siyaare kenn du siyaare bàmmeel maanaam siyaare bàmmeel ndekete moom ñoom tere nañ ko moom muy nettali nag ba mu nekkee ca caaxaan yi da daan siyaare ji bàmmeel maanaam ndeke siyaare ba maanaam fi bana siyaare bàmmeel daal wahabi nag bu fekkee da ngeen soxla seeni pas-pas ngeen ñëw ñu waxtaan mën a génn ci seen pas-pas yéen ma wax leen gëm ngeen nangam ji kenn mos koo gëm ci ahlu sunnati mustaam yii ci tawhid yii ci masail faraiya yii ay ijtihaad yii seen coxor gi seen iñaan gi seen noon di dem jikko yi ngeen doon ci Muhammad Abdul Wahab ixtikaar gi ngeen ixtikaar diine mel na yéen rek yéen ci nekk ñeneen ñëpp ay nit bidaa lañ ndax dégg naa bi leen gars yi menacé am kenn ku jóg daan ne waaw ñi ngi attaqué waa lislaam nañu attaqué daal mu ne ndax ñoom ñoo nekk ci lislaam nee na ku dul ñoom ci caaxaan nga ne loolu Muhammad Abdul Wahab la jóge ci pas-pas yi la bokk kon nag Omar ay fen jëru ko ahlu sunnati as-suufiyya ñi ngi ci biir al muhaddisuun dégg nga ak al murabituun a'immatul fiqhi yooyu yëpp borom xam-xam dañ leen cee boole ci ahlu sunnati wal jamaa te téere la dañu bind ko kon kooku moom nit mënu ko weddi waaye nag alwahabiya la moom wax dëgg fa yàlla amul lu ko jokkale ak ahlu sunna nag te yàlla rek tax nag ñu waxante dëgg rek nag sama gaay alwahabiya nag li ko jokkale ak ahlu sunna nag dana jafe lu ko jokkale ak ahlu sunna dana jafe lool ndax bokkuñuy pas-pas bokkuñuy gëm-gëm bokkuñuy doxalin bokkuñu ni ñu jàppe nit ñi wahabiya la am na ñu tudd wahabiya nag di askanoo naan nahnul wahabiya léegi nag bu la neexee mën nga caa bokk bu la naqaree mën nga caa génn nga bokki feneen waaye nag li tax mënoo bokk feneen nag gëm-gëm ya wahabiya gëm féegi yaa ngi koy gëm wahabi nga tudd yow su ko Ahmed Lo gëmee wahabi la su ko Mor Kebe gëmee wahabi la su ko Murtala Gay gëmee wahabi la ci dañuy xool ba xam yaa ngi ko gëm rek ñun amuñu jotu di tooñ nit feeg yaa ngi ko gëm wahabi nga waaw ñu laaj la laaj bi rek laaj bi jubul danga ko war a jubbanti woo ko waaye dem di tontu ci leneen maanaam su fekkoon ne sax dañ laa laaj ne la ahlu sunna lu tax ñu leen tudde wahabi nga ne nangam moo tax sax waaye da nga wiiri dem wax yeneen yoo xam ne jokkuwul ak mbir mi dara ay tariixa dafay bees léegi avant tariixa lan moo amoon léegi wax ma maa ngi lay laaj di la défier ak di défier Ahmed Lo maanaam avant tariixa yi di am ci réew mi explique ma dara ci l'islam avant l'islam boo xam ne avant la lan lañ fi doxal ci diine maanaam avant yii ñu xam ñun avant tariixa di dugg Sénégal di tasaare l'islam tariixa moo tasaare l'islam nag amoon na fi waaye du woon l'islam bu wér de l'islam yi caaxaan moo fi amoon lu jiitu demal nga yëri téere yi man bu may wax nag téere laay wax man damay wax téere ñi fi indi woon l'islam amuñu woon sax ay sartu ay takk jabar lu leen neex ci jabar lañ daan takk te loolu du l'islam gi musta set lu dul mag ñi ñëw tasaare l'islam borom tarixa yooyu ngay xeeb ñoo ñëw tasaare l'islam fii ci réew mi l'islam nag yàgg na fi nag waaye taxul woon mu jag de dara baaxu ci woon l'islam nii rek ci kaw rek nii waaye mus ñoo doxal dara mus ñu fee doxal dara fii ci réew mi boo xamee nag wax ma benn nit bu mos a sànni ñaari rakkaa julli avant mag ñi di ñëw neel diw sàngam doona def nangam ba ci waar jaabi mi ngay wax laa de ba ci waar jaabi na Ahmed Lo wax ne waar jaabi def na lii
l'islam gëmoon nañ ko ñëw nañ gëm nañ waaye ña ko indi woon sax demal nga xool seen taarix ñoom ba xam ñoom fuñ jaar ak l'islam ñoom ba ci muraabituun yi ñeneen fi indi taxul ñu jag sax jag moom bala moo am mag ñee ñëw tasaare l'islam fii jekk-jekkal toogaay yi ñooñu indi tarixa ñoo fi indi l'islam ju wér ji lu jiitu nag kenn mënuma expliquer l'islamu avant moom ane nii la affaire doon demee lii moo xewoon nii la mbir yi tëddee woon wax ma ko te nga teg ko ci téere nag te nga wax ci téere sàngam waa nangam nii la mbir yi demee woon avant waar jaabi 1040 nangam lan moo xewoon foofa ak ñoom l'islam gi buñ ko jëlee pare nuñ ko doxalee ñoom pratique bi nan la demee ak ku leen jàngal li ñuy pratique ak nangam nga dem ñu jëw foofu rek ci taarix man ak yow kon fii l'islam jiñ fii xam naan l'islam bu vrai kooku borom tarixa yee ko fi indi ñoo ko tasaare itam même bu l'islam amoon avant tasaaroowul woon ci réew mi tarixa ñëw tasaare l'islam carrément nga bañ ko nga nangu deewal amul problème muutu bi xaysikum looloo am waaw naan avant tarixa tijaan nit ñi ci lan la nekkoon avant kii ci lan la nekkoon waaw tarixa yi avant muy am tasawuf amuloon xanaa tasawuf ndax amoon na avant tarixa wala déet tarixa kay lu ñëw la ci biir tasawuf lu jiitu tarixa lan moo amoon Junayd ci lan la newoon ña ko féete gannaaw ci lan lañ newoon ban tarixa lañ jàppoon jàpp ñu woon benn tarixa waaye nekku ñun wahabi de ay mutasawif lañu woon fii avant mag ñi ñëw ñi fi nekkoon te jàpp ñu woon tarixa ay jullit lañu woon ay mutasawif lañu woon mosuñu nekk wahabi musta am wahabi yàggut wahabi ak tarixa yi ñoo tolloo ñoo ñëwandoo waaw ñoo ñëwandoo lu jiitu tarixa yi tasawuf a ngi woon kon ay Abdou Khadir Jilani avant mu fi nekk nit ñi la leen doon dund nit ñi dañu nekkoon ci diine ju wér ju bokkut ak ji nga ne de nekkoon ci tasawuf bu wér ji ngay xeex yow ci loolu lañ mos a nekk waaye bul ne nit ñi avant tarixa dañu nekkoon ay wahabi mënut a nekk wax naa ne ahlu sunnati wal jamaa mutasawwif yaa ngi ci biir kon kay bu laajte avant tarixa lu fi nekkoon lu ay caaxaan la mu ne ay réalité yoo xam ne Sénégal dañ koo xam yow de Sénégal yi bu ñu la dégloo sànku la ñuy def ndax yow xamoo te doo bàyyi te tàmm ngay fen